Ahmed Cissé mi dañ ko dóoree Medina Baye parce que dafa am lu mu fa waxoon avant mu ñëw Dakar Medina Baye la nekkoon dafa am lu mu fa wax ñu duma ko fa duma yu métti mu ñëw Dakar saaga ne yàlla saaga alquran dellu na Gambie kenn du ko laal kenn du ko wax dara ana ñi nga ko dina ji dama déglu Cheikh Abdoul Aziz Touré ca Fass Touré imam dañuy waxtaan ñu ay Sénégal rek moo interpellé waa Tiwaawoon ne leen imagé leen tey ko waxoon ne maam Alaaji Malick li mu bind du dëgg nu ngeen di def ak moom dal di interpellé waa Touba ne leen ko waxoon ne Serigne Touba li mu bind du dëgg nu ngeen di def ak moom Abdoul Aziz Touré dama ko koy jottalil fii te day ne ñoo ngànk diine ji imam yow nga ngànk diine ñuy saaga alquran sa kàddu jógul loo ngànk yow imam loo ngànk yow lii mooy Sénégal imam li la fal da nga koy toppatoo Serigne si këru diine yëpp alquran moo leen fal wallahi tallahi kon bu la ko déggee maanaam wax jooju. waaw dafa waroon nekk soulèvement populaire. oui mais kenn du jarul ko kenn soulèvement populaire te benn xalifa général moo ko waroon a woote mais kenn ngaangul kenn waxul lan la nit ñi nañu jël seen responsabilité ci seen diine ji jël leen seen responsabilité seen diggante ak alquran sa diine doo ko dénkaane. imam dama seetlu caaxaankat yi diine kenn du ko dénkaane. yàlla xam na yàlla du laaj kenn ki nga dénk sa diine yow la koy laaj yomal xeer. imam caaxaankat yi. caaxaankat yi. am nañu fit. oui waaye itam média yi ñoo leen di dooleel. waaw xam nga média yi ñoom. média yi ñoo leen dooleel bës la ñuy wut fu ñuy ku ñuy wax Dakar bës xaw ma moo leen booy bi chaque jour mu invité ma ne ko man du ma wax man awma du ma toog ak yéen man du ma toog ak ñoom dama lay wax lu leer parce que yow ay vie ngay wut nga ne jullit nga invité kuy saaga sa diine ji nga toog jàkkaarloo di waxoon saaga sa alquran saaga yàlla saaga yónnent bi nga def interview ba mu jeex nga leem dem monter dugal ci internet bi amoo benn problème. di xool conséquence vie. waaw di xool conséquence ñaata vie laa ci am yow ñu saaga alquran nga am ci ay vie ñu fay la ci xaalis nga lekk ko li ngay lekk loo yaakaar ne moom lay maam. loolu c'est très grave. d'accord amul njëriñ. macha allah sa yow li ñu lay fay ci bi saaga alquran yow li ñu ci am foo ko jëmee. kon même média bu teg wax bu ne ŋàññee borom bi. kooku day jël wàllam mais am nga problème bu doon réew mu am réew maanaam bu doon état de droit dañ lay tëj yow dañ lay arrêté bu dee télé dañ lay tëj bu dee site internet dañ lay interdit imam ñi jël argument naan la nit ki wérul waxu daf lay wax. waaye ban wér yow bañ a wér nit ko yor këram yor ay otom di lijjanti ay millions nga naan wérul parce que moom xëy na ci loolu ci la amee buzz Sénégal yëpp télé yëpp di ko jël gars yi naan dafa am xam-xam muy saaga ustaas yi man de dégg gu mu saaga ma dégg gu ma ko nag mu saaga woo man waaye daal nee na ñi fi waaraate ñëpp kenn amu ci xam-xam moom rek boo xam. kon kay bool na la ci man nag man déggoo ma tudd ma sama tur dëgg déggoo ma tudd ko. mais jarul xaar mais nag xam naa ne yooyu yëpp mais gars yi koy jox ba. dafa am xam-xam. loolu waa ji dafa am lii parce que yow mi naan yaa am xam waa ji moo xam yow yaa xamul dara yow yàlla xam la mais soo xamoon tuuti di nga xam ne kii sëñ bi bës la bëgg di jaay ay affaire am Sénégal yi nan nga mu jóg. saaga na yàlla saaga na yónnent bi imam saaga na alquran. en tout cas